li ñu war a wax lépp leader yi wax nañ ko ba noppi waaye dafa fekk itam li ma bëgg a wax su ma ko waxee ba pare du ma ci mën a tegati benn kat moo tax du mën a gudd bi may dugg fii ci salle bi maa ngi fi dugg ak xol bu diis ak xol bu metti bu ànd ak njàqare ndax annoncé nañ ñu ni Ousmane Sonko dafa def malaise bu metti ba perdre connaissance mooy nit ñu ko waxee dafa def malaise ba perdre connaissance ba jamono jii may wax ak yéen médecin yi ñoo ngi ko nekk ak moom ngir di ko dimbali ngir xettali ko wolof dafay wax sax ngir dabu bakkanam yàlla tere mais foofu la ñu toll. may bëgg a wax président Macky Sall ci turu leader yi fi toog yépp ci turu patriote sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak diaspora bi mais ci turu sénégalais yépp ak démocrate yi ni président Macky Sall Ousmane Sonko intégrité physique am intégrité mentale am yaramam ak léppam mu ngi ci sa loxo yow yaay seul et unique responsable waaye lii ñu wax ñu ni def nañ malaise lépp lu ci tukkee président Macky Sall ñoo ngi la koy wax ni moo di tey wala ëllëg fii ci biir réew mi wala ci bitim réew danañ la topp dina nekk haute trahison très haute trahison parce que boo waatee ci constitution sénégalaise ni di nga sàmm Sénégal tey yaa ngi tas Sénégal parce que lii nga def opposition ak leader de l'opposition bu ci daraam desee wala mu am lu ko ci jot sénégalais yépp nga lor. Bon xam ngeen ni que université depuis 4 mois ngi nii jànguñu li nga xam ne tey ñun dañ koy nakarlu tey ñun en tant que ay njiital étudiant parce que étudiant foo ko xamee si en fi nga ko xamee foo xam étudiant si jàng lañ ko xamee donc tey ñun mënuñoo nangu tey plus de 4 mois mënuñoo jàng ba pare ñu yokk si de conseil administration bi nga xam ne moom la ñu def barkat démb lu yàggul dara le 20 Maguette Sène ak le recteur ñu ne ñoom dañoo soxlawaat 2 mois pour ñu mën a defaraat li nga xam ne moo yàq université ñun loolu noonu en tant que représentant étudiant mënuñu ko nangu cela veut dire que ñun mënuñoo jàng ba après élection te ñuy fàttali ni université amul benn politicien bu ko moom l'université n'a aucune obédience politique université jàng moo ñu fa indi mais du politique donc bu fekkee ni que c'est pour des agendas politiques pour satisfaire le calendrier politique moo tax ñu ne dañuy tëj université bi nañu génn si loolu quoi ndax ñun étudiants yi ñun dañoo bëgg jàngi ndax aujourd'hui mën nañ ne service yi nga xam ne moom la étudiant di soxla mooy logement restauration ak service médical yooyu noonu yëpp mu ñuy dox kon pourquoi pas université étudiant yi mënuñu fa dellu lenn règle moo tax étudiant yi mënuñoo dellu affaire de politique moo tax Maguette Sène bëggul ubbi université bi. gars yi dañuy satisfaire le calendrier politique looloo tax certes am nañu autorisation mais gars yi bëgguñu étudiants yi sax dugg biir université léegi étudiant bu duggulee université fan lay dugg ñun fi nga xam ne fa la ñuy jàngee mënatuñ fa dugg ban dëkk lañ ne nañ waxante dëgg ban dëkk lañ ne donc ñun am nañ un plan d'action loo xam ne mooy on va paralyser le système éducatif de tout le pays tant que université ubbiwul fenn kenn du jàng ñun loolu lañ décidé te loolu noonu dañ koy wéyal ba keroog ñuy ubbi université te loolu noonu nag dañ koy lancer un appel au président de la République à monsieur Maguette Sène aux autorités académiques ñu xam loolu noonu dugal ko seen bopp bi xam ne que université tant que ubbiwuñu ko jàng dootul am Sénégal quoi qu'il advienne nag ëllëg état du Sénégal na xam ne que ñoom ñooy les responsables de cela. Aujourd'hui tey dañoo nekk ci benn plan d'action bi tey génne nañ ay lycée yi nekk Diourbel yëpp ak collège yi nekk Diourbel yëpp génne nañ leen pour ñu rejoindre ñu ci suñu cause parce que suñu cause tamit ñoom di leen di impacté parce que tey même ñi doog a am bac boobu ba léegi seen kii génn mais ñoom dañu jàngi tant que waa ñun ñi pare wuñ te ñun xaajowuñ bay pare premier semestre defuñu ko donc moo doon bi lenn la tant que université Cheikh Anta Diop ubbiwut parce que dañ koo tëj pour des raisons politiques parce que université Cheikh Anta Diop campus pédagogique fonctionnel la ba professeur nañ kaay lañ jàngi si campus social bi lañ bëgg a tëj pour des raisons politiques te étudiants yi amuñu ay mbokk Dakar mënuñoo dem di defi cours te tëjuwuñ campus social donc loolu noonu nag Maguette Sène di ko def pour des raisons politiques ñu duñ ko nangu parce que nous n'allons pas accepter calendrier politique di primer sur le calendrier pédagogique donc nag suñu mbokk yi ñu jàpp nag parce que fii nii Saba Diourbel li may wax ak yow nii jàpp nañ suñu 8 personnes feneen Mbour pareil jàpp nañ fa 10 personnes Kaolack jàpp nañ fa 14 personnes étudiants yi yëpp képp kuñ ci jàpp voilà dañ leen di bàyyi
nous exigeons leur libération sinon tamit dañuy continuer rek bu ñu leen bàyyiwul aussi dañuy continuer suñu combat parce que on se bat pour notre avenir dañuy xeex pour suñu avenir. plan d'action bi moom lenn kese la plan d'action bi comme li ñu wax rek pas de reprise à l'UCAD pas de reprise également sur toute l'étendue du territoire. Voilà tant que UCAD tijjiwuñu ko parce que dañ ko tëj sur des raisons politiques tant que tijjiwuñu ko aussi collectif national bi moom moo décrété un mot d'ordre national et amicale départementale yëpp dañ koy suivre parce que nag vous n'êtes pas sans savoir que dëkk bu nekk am na amicale départementale voilà ki bu fa nekk amicale départementale yooyu ñoom ñooy porter le combat te incha allah tant que tijjiwuñu université kenn dootul jàng donc mot d'ordre bi dafay continuer on va continuer la lutte on va continuer le combat ak lu ñu ci mën di fekk nag parce que dañuy xeex pour suñu bopp dañuy xeex pour suñu futur parce que duñu rangu ñuy jël suñu avenir di ko hypothéquer pour des raisons politiques. yàq mbala pasar koppar gu ñuy nemmeeku ci dëkk bii di Sénégal bokk na ci xew-xewu aada mbala bu cosaan mbir googee di xewee ci dëkk bi nga xamante ne ndóol mi daf fi fës te ay millions yu bari ñoo ngi koy dépenser ci xew yi mu doon ab mbir gu ñenn ci askan wi di naxarlu. jigéen ñi nangu nañoo liggéey nangu nañoo daan seen doole mais dañu xamul nuñ koy liwee daa gérer. doom di ngénte mu jël ay millions def ko ci. après bu xëyee di ñaanaat wala am problème mu dépense. te boo paree da ngay commencé waat à zéro di leb wala ngay àbba wala yeneen problème la si fekk. mbas mii di Covid 19 ak jéeye yu am ci àdduna bi mën na doon ab njàngat bi nga xamante ne da doon tax ba ñenn ñi wàññi yàq gu ñuy def ci xew-xew yi waaye lu ñu gis ci réseaux sociaux yi firndeel nañu ne réew mii di Sénégal xalaatagul bàyyi li di pasar koppar ci xew yi. surtout dund bu seer bi. jigéen ñi tamit wax dëgg yaa lépp ñoom la de lépp ñoom la yëre yi rafet daal lay rafet. jigéen ñi li ñu gëm mooy affaire de solo ko si meew. léegi ku jigéen ku yor benn 200000 dem jënd ko benn cheveux naturel lekk si bopp bi. donte àdduna wërngël këpp a ngi jooy lii di dundin gu cher. ay ñenn ci askanu sénégalais yi ñoo ngi wane ñoom seenu am-am looloo waral sax ab coppitewu doxin ñoo ngi koy sàkku. ñu bàyyi yaa xam ne xew dëgg la mais tamit nañu xool nañ koy defee. xanaa wax dëgg yàlla man léegi moom yeewu naa. xew yi gars yi dañ sa war a def lu yem waaye jëlu jàpp benn xew rek def si adduna xaalis loolu yàq la wax. nañ ko arrêté wax dëgg yàlla. nañ bàyyi loolu ku am da ngay denc xool suba quoi te am dafa metti de. xew-xew yu mel ni ki ngénte mariage ñibbisi màkka wala sax communion nekk na ay xew-xew yu mën a woyofal ab poos te jigéen ñi ñoo siy gën a sóobu ci lu soxal yàkkum koppar ngir ab réew am ab yokkute. xoolaat ab doxinam doon na li koy dimbali ëllëg ci sukkali koom-koomam koppar gu ñuy pasaree ci réew mi mën na tardel ab réew looloo waral sax ñu tëraloon ab loi ci février atum 1967 ngir teg ay daan képp kuy pasaree koppar ci xew yi. dañ naan Afrique ñun ñëpp ko bokk mais tey ñu seppi la ci tey nga jóge Sénégal muy sama dëkk ma yor drapeau bi di ko tiitaroo ñu tànn ma pour ma dem jongante jeeg samay nawle artiste donc ma fekk fa ñu mag a mag ñoo xamante ne vraiment mun naa ne ñooy vraiment àddina xam nañ leen àddina bi yëpp dañ leen xam donc tey suñu borom bi def ma gañe damay sant ndax xam nga lu tax ma gañe Sénégal moo tax ma gañe li may wax rek boobu ba tey ma ne leen nu ma mel rek Sénégal ko def tey ba ma commencé ba tey sama carrière Sénégal ñoo ma may doole su ma génnee ñu bëgg ko lu ma def ñu bëgg ko donc tey su ma demee ba am ndam ni ñoom la ñoo voté ñoom ñoo ma bëgg ñoom ñoo ma teg fii sant yàlla bu baax kontaan di leen delloowaat ndam li donc dañu am benn li ñuy wax limitation en matière de visibilité internationale mën na nekk aussi problème financement pour participer ci concours yooyu mais li ma gën a jàpp mooy problème de style la style bi ñuy def tout ça ne correspond pas toujours ak tendance yi nga xam ne mooy tendance mondiale yi li ñuy def dafay tëju trop style boobu dafa tëju trop intéressé wul trop yeneen marché yi yeneen dëkk yi yeneen public yi pour musique sénégalaise compétitive nag dafa am lu bari yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel notamment mooy qualité musique bi mais aussi capacité wu artistes yi di def promotion pas juste Sénégal mais benn promotion internationale ñu bañ a tëju
rek yaakaar ne Sénégal xam nañ la rek doy na non sa promotion da nga war a xalaat promotion à l'échelle nationale mais aussi benn promotion à l'échelle internationale. Parce que il faut ñu investir dans la formation musicale et la production de haute qualité. Il faut aussi ñiy produire musique bi am ay exigences yu mag bala ngaa génne dara mu wóor na ni qualité supérieure la. beneen pàcc bi mooy nan la ñuy def pour promouvoir am promotion internationale. mën nañ utiliser internet plateforme en ligne yi c'est des outils yoo xam ne gaaw nañ trop ci may la visibilité internationale. Il faut ñu koy utiliser encore et encore.